la. Ousmane Sonko bu ma meree na matt bakkanam c'est fou mere Ousmane Sonko lan la may wàññi day tax ma tudd day tee ma tudd Cheikh Abdou sant Mbacke sëñ Tuubaa du sama maam teraanga bi ma yàlla defal mu jeex. yow nga ñëw amoo looy teg lu dul dem seeti un vulgaire violeur nga teg ko naan ñii moo ma bu dee mbon kañ moo la tax a jóg dem wuti ku bon waaye nun bàyyi doon ñu baax. de man Mbacke li ma xam mooy ku jox sama sëriñ ma bàyyi la nga daanu ba diri la ci ban bu takk lu bon te gis naa fi candidat boo xam ne guddi la fi ñëw taxaw Mbacke wax soxlaam dem xamul fu sëñ Mountakha nekk xamul fu sëñ Touba nekk xamul fu doomi sëñ Touba tëdd jumaa ji tegu fa tax. gars yi jaar naa leen bu baax a baax dama bëgg ñu ànd dégloondoo vidéo bi balaa boobu dama leen di présenté Serigne Omar Mbacke ñu dem déglu ko après ñëwaat léegi gars yi. léeg-léeg nit woote ne faju na ay weer. mun ma wér. nga xam ne loolu moom ay ree sax dara jàpp. ndeysaan ndeysaan te tawat bu nit am tawat bu mën ci doon. ñetti fan bëri na ci. tawat bu mën ci doon. ñetti fan moo xam wér di xel la. wala muy kuy am rab bi daanu. ak tawat bu mën ci doon daal. wala ñu liggéey nit ki ba mu tëdd mënul jug. ndeysaan ñetti fan bëri na ci moom. jaajëf gars yi képp koo xam ne am nga problème am nga feebar lépp loo mënti am ci ay jafe-jafe sa àdduna kontaagal Serigne Omar Mbacke dana ko saafara ci nu mu gën a gaawee contact yaa ngi noonu ci vidéo bi gars yi ñu dem seetaani Serigne Abdou Bara Dolly li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko. fu ñuy yaakaare ñaan parce que dañ fay gis candidat yoo xam ne nag ñoom gëmuñu ñaan ñoom pour ñoom taxaw wax kilifa yi lu bon dugg ci ab dëkk màggaloo benn kilifa bankoo say oom nuyu sëriñ mu ñaanal la façon boobu lañ gis ah yi fi nag choix la man de man Mbacke li ma xam mooy ku jox sama sëriñ ma bàyyi la nga daanu ba diri la ci ban bu takk lu bon te gis naa fi candidat boo xam ne guddi la fi ñëw taxaw Mbacke wax soxlaam dem xamul fu sëñ Mountakha nekk xamul fu sëñ Touba nekk xamul fu doomi sëñ Touba tëdd jumaa ji tegu fa tànkam ne serait-ce que dugg ziar muy candidat Diomaye Faye loolu bu ko defoon tamit bu duggoon ci dëkk bi day wër jumaa ji wala mu day dem ko sëñ Mountakha ñu ne politique moo ko indi ca ci ay waaw ba tey xam nga lu tax xam nga lu am ba am lu des le pouvoir politique ak le pouvoir religieux kenn mënu leen taqale ci mim réew loolu moom na ko Sénégalais yi bàyyi xel le pouvoir politique ak le pouvoir religieux mënuñu tàqalikoo te pouvoir religieux moo ëpp doole téeméeri junni yoon parce que man sama pas-pas weeru koor laa nekk sëñ Mountakha bu génnoon def déclaration suba li may faral Amadou Ba mu joxoñ ma bant bee ma dem voté ji ko foofu laa toll te dafa bëri ñoo xamante fu ma nekk fa la nekk donc nag loolu pas-pas boobu nit mënuma gëm loolu lu koy dindi kon ku du mën a dugg ci dëkk bi jumaay sëñ Touba ji nga def ko ne bâtiment la ak suuf sëñ Mountakha nga ne candidat nga amoon tout le temps ñëw tàllal ko say loxo mu ñaanal la nga même en privé parce que gis nañ fi candidat yu fi ñëw en privé. yow nga ñëw amoo looy teg lu dul dem seeti un vulgaire violeur nga teg ko naan ñii moo ma bu dee mbon kañ moo la tax a jóg dem wuti ku bon waaye nun bàyyi doon ñu baax ñi noonu yow demal wuti sëñu bon ñoo xamante ni duñu kenn nga dem wuti leen parce que yéen a ànd rek di dox seenu ndox di def seenu mbon ñun nag dañoo bëgg a ànd ak ñu baax dañoo bëgg a ànd ak ñu baax ñu nu yàlla boole nga xamante ni fii ba Makka mënoo faa gis ku leen dëgg mënoo faa gis ku leen ëpp xam-xam ci diine yàlla ji. boo xam ne peut-être doon na soxla sa soutien yow nga dem tàllal sa loxo ki nga xam ne moo di Amadou Ba alors que nee nga xam nga ko sa mbokk la en plus de ça sa xarit la. Ousmane Sonko bu ma meree na matt bakkanam c'est fou mere Ousmane Sonko lan la may wàññi day tax ma tudd day tee ma tudd Cheikh Abdou sant Mbacke sëñ Tuubaa du sama maam teraanga bi ma yàlla defal mu jeex xam nga loolu ñun ñi nga xamante ni tur Ousmane Sonko la ñuy dund. ñooy Ousmane Sonko mere leen mais man bu Ousmane Sonko mere damay sant yàlla parce que man sëñ Tuubaa sama maam bu pare te Ousmane Sonko li ma ko def mënu ma ko fay. comme nan Ousmane Sonko bu xeexal jotee man naa ko xeexal ba dugg kaso di ko ñëpp dayoo maa ànd ak moom bi mu ko tuumaal si dossier Adji Sarr man maay ki nga xam maa démission commission ad hoc ngir moom dagg sama voyage tukki Istanbul ñëw def seeti ko def sama déclaration bi may wax naan Macky Sall te sama maam buntu Méridien Ousmane Sonko taxaw xeexal Ousmane Sonko tax ma dugg kaso est-ce que Ousmane Sonko xeexal na ma dugg kaso. mais gisoo ni xeex boobu mënoon na egg ba tàllal ko loxo ci élection présidentielle. non xam nga élection du dara. nit da ngay reconnaître jëfi démb moo ëpp solo jëfi tey man li ma def Ousmane Sonko mun ma fay li may fayee mooy na jariñ réew mi loolu rek laa moo ma ñor. dañuy wiisi kilifa diine yi. pourquoi. parce que kilifa diine yi nee naa la am na ay kilifa diine yu renouvelé seen passeport ñu téye leen ci nguuru Bassirou Diomaye Faye. ñoom bëgguñu kilifa diine am passeport diplomatique parce que
boo xoolee li nga xam moo nekk si décret bi boolewuñ si kilifa diine mais amoon nañ ko parce que kilifa diine lan moo tax mënuñu ko maanaam jox statut spécial am pour mu war a am passeport comme ni ko nit ñi amee. parce que kilifa diine moo gën a fort ministre. mais Adji Mbergane aussi du kilifa diine. Adji Mbergane député la nekk membre du bureau comme man ni ma ko doonee. moom vice président groupe parlementaire man mii di wax yow vice président groupe parlementaire la. man 98 laa njëkk a am passeport de service. xam nga règlement intérieur Assemblée nationale article 60 day wax ni képp koo xamante nekk nga député da ngay am passeport diplomatique ak sa jabar wala sa jëkkër. defoon na sax bu njëkk ni da ngay am sa ñeenti doom yoo xam ne dañoo war a am sañ-sañu am passeport de service. 98 sañ-sañ boobu noonu moo taxoon bi sama papa nekkee député man ma amoon passeport de service boobu état dawul laaj visa 99 laa njëkk a tukki boobu ba léegi maa ngi am passeport waaye man bu suba jeexoon tey damay delloo sama passeport amul tax mooy bu dee tukki ku am visa Amérique fukki at am visa Canada juróomi at am visa Europe ñeenti at looy deyeeti loolu tama li may tukki bariwul ndax fekkente ne da ngay wuti ci bitim réew xëy na pour noppal wala dem seet sa njaboot ndax sama doom bi feebar États-Unis yàlla may na ma ko lan laay dee diplomate. mais au delà de yow. mais dafa war a am parce que député yoon moo ko may mu am passeport diplomatique parce que mënoon da nga war a représenter ay peuple di yem ak peuple boobu noonu. salaam mbokk yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi abonné leen di like vidéo bi tey nag dañuy concentré wu ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Bara Dolly. Cheikh Abdou Bara Dolly moom dafa nekk koo xam ne. moom li nga xam ne moom lay jéem a jaay nit ñi loolu moo taxawul quoi loolu moo amul quoi moom daal fu mu génnee lan lay wax man am naa teraanga am naa lii teg ci mbàkke laa seetu Serigne Touba laa non sëñ bi ñun xam nañ loolu yëpp mais loolu noonu du tax ñun ñu gëm la quoi li ngay wax noonu du tax ñu gëm la li ngay wax noonu du tax ñu bëgg la quoi boo santee Mbàkke nag te dafa li nga xam ne loolu la Mbàkke yi di war a def. yow lan nga fi waxoon yow newoon nga doo jàppale Bassirou Diomaye Faye ndax moom gëmul Sëñ Touba du taalibe Sëñ Touba quoi bëggul waa Touba loolu nga fi waxoon non loolu ñëpp dégg nañ ko tey jii ne loo wax nga ñëwaat naan waruñoo nangu passeport diplomatique yi nga xam ne joxoon nañ ko sëriñ yi di yow yaa waxoon ne doo jàppale koo xam ne du gañe quoi yaa ko waxoon yaa waxoon ne koo jàppale mooy gañe loolu nga waxoon te yaa ngoon ci Amadou Ba di ko jàppale Amadou Ba nga doon jàppale non Amadou Ba gañewul dara tey jii nii bi nga gisee Bassirou Diomaye Faye dem Touba ziar yi Sëriñ Muntaxa ak ni nga xam ne noonu la ko defee yow lan nga yëg quoi lan nga yëg carrément quoi ne woon nga ñii gëmuñu sëriñ quoi ñii gëmuñu dara quoi Bassirou Diomaye Faye gëmul Sëriñ Muntaxa Bassirou Diomaye Faye gëmul Sëriñ Muntaxa du loolu nga waxoon mais léegi bi nga gisee image yi ak bi nga gisee vidéo yi yow léegi lan ngay jàngatee ci loolu quoi wala yow da nga nar a toog noonu cool quoi beneen événement am nga génnaat wax lu la neex mais ñun duñ continuer di la gëm ñi nga àndal sax xaw ma nan lañ def yow ba gëm la quoi te nee nga yow am nga ay taalibe yow loolu nga wax am nga ay taalibe nit boo nekkee kilifa da ngay doxee tànku kilifa quoi da nga war a def jëfinu kilifa loolu nga war a def sax Abdou Bara Dolly lan moo tax chaque jour yow boo génnee sëriñ Sëñ Touba la loolu ngay jaay sa bopp quoi yaakaar ne loolu dana la yóbbu fenn fi quoi. loolu noonu da nga koy waxi waa diine bi wala nga waxi ko waa Touba da ngay dem nga wax leen ne man setu Sëñ Touba la mais ci politique bi fii nii fii xaamewuñu setu Sëñ Touba ak setu Alaaji Malik ak politique ak woyu ak bande xaamewuñu fii dara fii ku jub-jubal rek lañ fa xaamee xamuñu sax kii fan la bokk ak kii fan la bokk koo xam ne am na ambition defar réew mi koo xam ne am na bëgg-bëgg réew mi koo xam ne bëgg na liggéeyal Sénégal fii loolu la ñuy xool quoi mais pas ñuy xool ay kii setu kii la loolu amu fi quoi boo bëggee loolu noonu damal jaay ko ñeneen mais ñun gëmuñu la quoi gëmuñu la leer na lu tax saa yu génnee di ñu jéem a jaay affaire quoi naan ay du nee nga yow Ousmane Sonko bu la meree wàññiwu la dara quoi loolu nga wax yow sa mer ki Ousmane Sonko yow lan lay jëriñ Ousmane Sonko léegi yow ban njëriñ nga amal Sonko laa xamul instant yi Sonko moo la war a amal njëriñ mais pas yow nga amal Sonko njëriñ ban njëriñ nga ko amal instant bi nii bi nga jàmboo dem nga ne da ngay jàppale ji Amadou Ba mais Sonko waxu la dara Sonko waxu la dara te teewul dañu battre campagne gagné nga dëkk dañ la faa gagné ak ki nga àndal léegi kon ana li ngay jaay ne ñu quoi ana li ngay jaay ne nii buñ defee rek nga génn di wax mel ni yow doo fàttaliku li nga waxoon démb quoi
Cheikh Abdou Bara balaa ngay waxati quoi balaa ngay waxati na nga xalaat li nga waxoon démb ak li nga nar a wax tey ndax dina xaw a méngoo quoi mais yow chaque jour boo génnee wax ak li nga waxoon démb dara du si bokk. waaye léegi nga bëgg gars yi continuer di la gëm quoi pour lan ñu continuer di la gëm mais war nga xoolaat sa bopp war nga xoolaat sa doxalin quoi fekkee politique moo la tax jóg nga politique quoi bàyyi di mbuboo kër sëñ Touba fekkee ab sëriñ moo la tax jóg nag nga dem Touba nekk sëriñ quoi toog say taali bi ñëw di la ziar mais fii amul sëriñ amul leneen de fii politique la amul yooyu da nga bëgg a jaxase nit ñi sëñ Touba rek bëgg ku la wax dara ñu naan déggal li mu wax waa kër sëñ Touba yow yaay yàq deru waa Touba yi yow yaay yàq seen der yi sëriñ yi bëri nañ trop mais dañu wute quoi dañu wute sëriñ daal say waxi tey ak say waxi démb nañ doon benn booy juumee sax ñu xam ne da nga juum mais dëkk si quoi dëkk si di wax loo xam ne mooy loolu mais lii dafa ñaaw torop rusoo sax say taali bi toog di la déglu quoi ngay wax yenn genre wax yi am na ñu ne woon Bassirou Diomaye Faye bëggul waa Touba dafa dem ba Mbacké ci campagne yi foofu la yem quoi xam na ne sëñ Mountakha moom këram duggul Touba sax bu fa duggoon problème bu rëy lay am bu fa duggoon du baax si moom bu fa duggoon gars yi dugg Touba di yoo ko Bassirou Diomaye Sonko non du baax si moom gars yi nañuy naan dañuy foye waa Touba moo tax ñu indi fi politique te sëñ Mountakha tere woon na ko fi mais heureusement bu Mbacké la yem léegi ngeen génn naan eggul Touba lan ngeen bëgg léegi lan ngeen bëgg lu ñu def ngeen wax quoi mais noonu la waa Pastef nañ continuer seen liggéey rek bañ a tontu quoi bañ a tontu yenn wax yi te gis naa ne ñoo ngi ci tànk yooyu noonu bi nga xamee ne gars yi ñoo ngi fi di jéem a jawalise Bassirou Diomaye Faye dana teg waxul dara ñu naan kii gëmul sëriñ kii naan ñi naan kii salafiste la mais tontuwu ci ba léegi daa jàpp kuulam rek noppi fu heure demam jot mu dem Touba ziyaari ji dem Tiwaawoon ziyaari ji tëj na seen gémmiñ te laalu leen waxu leen dara instant bii neen xamatuma lan ngeen di def xamatuma lan ngeen am leneen loo xam ne war ngeen ko waxaat quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di jaajëfal bu baax sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf